ci Mbàkke Kajoor ne ko Cheikh Ibra damaa bëggoon ngeen wutal ma lem ak daaka Cheikh Manoumbe Xaban nee na biñ demee ba ci àll bi Cheikh Ibra Fall dana ko Manoumbe mu ne ko Mbàkke mu ne ko demal wuti daaka bàyyi ma mu lem waaye Cheikh Manoumbe booy ñëw na nga yëglu bu ma bett de na nga yëglu Cheikh Manoumbe Xaban nee na bi ma demee bu wuti daaka di ñëw nee na moom mi ngi seet guy bu ñuy buddi Cheikh la kooku guy bi daa jàpp guy bi rek sempi tëral guy bi di tànkale bi mu ñëwee bay sampaat guy bi nag ci la Cheikh Manoumbe ñëwee mu ne ko xeexee Manoumbe mu ne ko fàtte mu ne ko bett nga ma de Manoumbe waxoon naa la buy ñëw na nga yëg Cheikh Manoumbe Xaban nee na bi ñu yeggee Sëñ Tuubaa bi ñu nuyoo Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa dana ko Cheikh Manoumbe noo leen def ba am lem mu ne ko mu Mbàkke laaj ma ma def ba am daak waaye laajal Cheikh Ibra Fall li mu def ba am lem mu ne ko Manoumbe xam nga lu ma ci jublu woon mu ne ko déedéet Mbàkke mu ne ko ngir ngeen xam Cheikh Ibra Fall moom maam Cheikh te maam Cheikh dama wax mu ju am solo dane mbooleem njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp yàlla xamal na ma leen laataa ñuy feeñ jamono xam naa ku ci nekk kañ ngay feeñ jamono ak kañ ngay faat moo tax it soxna Faati Dia bi mu dajalee addiya bu bari ànd ak Cheikh Modou Moustapha Karim ak Cheikh Mamadou Fadal ñu dem di siyaare yi Cheikh Ibra bi ñëwee soxna Faati Dia ne ko Fall yow de da nga ci sunu baay di sunu sang ma ne ko Cheikh ma Faati Dia doom wax ngeen dëgg dama di sang di sang di jaam soxna Faati Dia ma ne ko Mbàkke mu ne ko ndab lii ngeen ani ndab yi yéen Sëñ Tuubaa duyal danaa leen ci duyal leneen loo leen foogee woon mu jël loxoom bi joxoon Sëñ Modou Moustapha ne ko murid saadix nga góor yàlla ne Cheikh Mamadou Fadal yaay kookee ni yow ne ko Cheikh Modou Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko fàggul naa leen ci ndab lu leen Sëñ Tuubaa duyaloon boo leen tëraloon murid yëpp di rendi teewul nit ñi dinañ fàqee fu nekk di leen jox seen bopp te kenn du ci man dara kookoy maam Cheikh mas na ñëw bi nga xamee ne mag ñi xam nga Cheikh Ibra li ñuy wax lépp du baati ci Cheikh Ibra daanaka nit ñi dañuy jàpp ne baati la waaye saayiru Cheikh Ibra Fall nga xam ne mag ñi mu yaroon baatin bi ñu àndaloon ak mag ñi mu yaroon duyaloon baatin mas na fekk mag ñi jëfu Fall bi mu ñëwee mi ngi leen fekk ñi jëfandikoo laaxu caaxaan bi mu ñëwee ba jëfu Fall ndax jëfu Fall jamono yooyu amul woon teen daa moom dex bu nekkoon ci ginnaaw jëfu Fall fa lañ doon rootee di sangu di yeesal seen yére Cheikh Ibra Fall bu mu ñëw dana leen doom loo leen lekk ñu ne ko laaxu caaxaan mu ne doom ni tuddul laaxu caaxaan doom aariinu yàlla ji dugub yàlla ji xormu yàlla ji naatu yàlla ji doom di leen ko tuddee laaxu dëgg waaye tubaab yi lañuy lekk mooy caaxaan ne leen doom foo leen di naanee ñu ne ko Fall de ci déeg bi nekk ci ginnaaw jëkku Fall la ñuy naanee mu ne laa doom fa ngeen di yeesoo ñu ne ko waaw Fall mu ne fa ngeen di fóotee sagaru yàlla yi ñu ne ko waaw Fall mu ne déeg bi ngeen di fóotee seen yére yi du déeg bi ngeen di sangoo di ci yeesoo déeg bi ngeen di naani nag bu doxoon ba yem ci déeg bi naan ci nag boobu dox nañ ma baal ci wax ji dox nefere bi ñax sax ci beneen nag ñëw tiim ca ñax boobu lekk ko beneen nag bi lekk ci ñax bi doxaat nefere beneen ñax ñëw lekkaat ci ñax moomu ba muy juróom-ñaari nag yi ku jënd juróom-ñaari nag bi boo ko rendee ku ci lekk ndawal boobu sa yaram araam safara keroog loolu la leen Cheikh Ibra Fall wax moo tax Sëñ Tuubaa waxoon sëñ maam Seynabou Ndiaye ne ko bu ëllëg yomal xiyaamee
buñ ne nday kuy ramu jaami da nga yëkkati sa loxo xam ne yow la sunu borom di waxal moom maam Cheikh nga xam ni daan na wax ne kenn rek la doon wax rek muy Cheikh Sa Diène borom Thiel ak waaye maam Cheikh Ibra Fall dayoom ak kattanam ak pas-pasam ci sëriñ bi moo di suñu borom fàggul ko lépp tey ak ëllëg ndax tey dama koy faral di wax nit ñi dañuy wax ne kennal Sëñ Tuubaa dëgg la wala dañu kennal Sëñ Tuubaa déedéet Sëñ Tuubaa mbooleem mu mbindeef yépp suñu borom teg na ko ci loxoy sëriñ bi sëriñ bi moom daa moom ruuy ki bañ ak ku nangu Sëriñ Tuubaa moom daa moom ruuy waaye ruuy Sëñ Tuubaa moom teg ko ci loxo téye ko ci loxo yàlla moom loo ko Sëñ Tuubaa mbooleem ruuy yooyu yépp nga bañ ak nga nangu Cheikh Ibra Fall sa théorie moom maam Cheikh mu doonoon ko xam ne ku géeju la woon ci xam-xam sëñ Mbay Ngiraan danoo tase Jolof ci gàmmu Sëriñ Mor Mbaaxi Gay ma koy laaj ne ko waa Cheikh Ibra Fall dayoon ci alxuraan fu mu toll mu ne ma sëñ Xaadim est-ce que xam nga ni Cheikh Ibra Fall bu mosoon di naafila xam nga Cheikh Ibra daan na julli téeméer rakk la doon def mu ne Cheikh Ibra Fall bu mosoon di naafila bu ne Allahu akbar nee na jëmmi alxuraan ci boppam mooy daw taxaw bëgg saar bu ci nekk Cheikh Ibra Fall tudd la nga xam ne lu doomi soxna di man rek Cheikh Ibra Fall noonu na ko lu waral tàggu sax tamit Baay Faal yi nañu bàyyi xel ni Cheikh Ibra ku mënoon a sañse la ku mënoon a solo la waaye intellectuel la woon intellectuel pur mooy Cheikh Ibra li waral tàkkusaanu Ndar Cheikh Ibra Fall bu mosoon di génn tàkkusaanu Ndar ba sol cuubu parmaan boobu nga xam ne da koy xool ci sikki buy génn laataa tàkkusaan nit ñi dañuy naan nañ leen génn tàkkusaan jot na léegi Cheikh Ibra Fall génn nga xam ne dafa mënoon a sañse lool rafet lool njool ca kaw taaru woon set te mës ta màjjaali Cheikh Ibra Fall lu mës a jox Sëñ Tuubaa da koo bàyyi mës na dajale at yi ci kër gi yëpp jëppal ko Sëriñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ni Cheikh Ibra Fall yow ak ñi nga àndal ku leen gis seen yaram araamal ko sax Sëriñ Basiru Mbàkke mu Cheikhul Khadim waajur Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba mu ko déggee rek daa taal oto ñëw siyaare Cheikh Ibra Fall bu mu ñëwee Cheikh Ibra Fall nag adama la feeñ Basiru mu ne ko Fall de damaa dégg ñu ne ku tedd gi nee na ku la gis yaramam sa yaramam araamal ko sax mu ne ko waaw mu ne ko dama laa bëggoon a gis rek dem Cheikh Ibra ne ko ah Sëriñ Basiru tey ngaa fanaan bu suba mu ne ko ah Fall bàyyi ma dem rek mu ne ko Cheikh Basiru boo fanaanee bu suba ma faggul la ak Sëñ Tuubaa ci kaw suuf muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir dëgg la pour ñu xam ne moom lépp da koo xam bi Sëñ Tuubaa bindee Nahju ba pare daa teg ne jëmmi Cheikh Ibra Fall yi dañu kuy wër Cheikh Ibra rek mën nga koo wër ci Nahju Cheikh Ibra Fall doon ko déggee ne ne xeexee doom te Sëñ Bamba day fekk dënn góor yàlla bu tëdd mu ci tànk di génnee du tànk boromam mu ne xasida bu Sëñ Tuubaa bind denc na ko sama dënn bi ñeent fukki fan mu génnee ko xam nga Sëñ Tuubaa day denc xasida bi jëmmi Cheikh Ibra Fall génnee ko bind ko Cheikh Anta mokkal ko Cheikh Massamba maas ko waaw Sëñ Tuubaa lan la wax Cheikh Moussa Ka Sëñ Bamba du seen maas du seen bàmpalool xool leen mbind mi borom aras maas léegi nag kan mooy borom aras mu ne benn xasida rek la Sëñ Tuubaa bindul muy la génneewul sama dënn man Cheikh Ibra Fall muy mooy waaye mbooleem xasida yi ci dënnu Cheikh Ibra Fall la ko suma borom Sëñ Tuubaa di denc ba mu am ñeent fukki guddi mu doog koo génnee Cheikh Ibra Fall mu bind ko jox ko Cheikh Massamba mu maas ko soxna laa la Fall xam nga Cheikh Ibra daa amee woon dënn Cheikh Ibra Fall dafa amee woon dënn boo xam ne buy liir da nga koy yërëm soxna laa la Fall ko moom dafa ñëw ne ko ah Fall sa dënn bi ni muy méttee Fall tee ngaa wut ñu la koy fajal mu ne ko soxna laa la mu ne ko Fall mu ne ko dënn bi du mos a wér soxna laa la mu ne ko Fall mu ne ko xam nga lu tax dënn bi di métti
mu ne ko déedéet mu ne ko jëf yi yàlla jëf yi jaam yëpp yàlla ci sama dënn la ko denc jëf yi jaam yëpp yàlla ci sama dënn la ko denc yàlla nag buy génnee jëf yi jaam yi di leen fay génnee boobu mu leen di génnee moo taxit sama dënn ji di métti waaye dara soxla laal la koo kenn mënu koo fay koo koy Cheikh Ibrahima Fall te waxoon na ne balaa ngeen di xam ne du ma moromu kenn Serigne Touba dina ñëpp dugg àjjana te bul jaar ci nee ñëpp nañ dugg àjjana keroog dinaa jaarale Baye Fall yi ñu dem àjjana direct te duñ jaar ci nee nga xam ne kon moom wilaayam weesu na fii nga xam ne baatin bi mu amee woon li may wax ne du baatin ba léegi saayir la rek waaye Cheikh Ibra baatinam kurul yàlla sunu borom ak Cheikhul Khadim mi muy liggéeyal lottu nga ci xam baatinu Cheikh Ibra Fall li muy def du dara ci moom xoolal koo xam ne laataa ngay ñëw Sëñ Tuubaa booy dàqee kéwal da ngay bàyyi kéwal bi daw nga dàq ko doo ko rëbb doo ko jam doo ko def dara da ngay daw ba tolloo kéwal bi da ngay daw ba jàpp kéwal bi te doo ko jam moom maam Cheikh daan na wax ne Sëñ Tuubaa mooy sama ilimaan fii waaye ëllëg yomal xëyam maay doon imaamu Cheikhul Khadim moom Cheikh Ibrahima moo jiitu ci kanam Sëñ Tuubaa topp ci ginnaaw mu doon koo xam ne yàlla fàggul ngir ko fàggul ay tawféex ak ay ndam ndax bu dul dara waxuma ne liggéeyal Sëñ Tuubaa gi mu liggéeyal Cheikhul Khadim rek ndax sëriñ bi moom kese moo doon taxaw Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima da koo yéemoon Sëñ Tuubaa ci boppam mës ta yéemu ci kenn waaye da doon taxaw naan cey Cheikh Ibra cey Cheikh Ibra cey Cheikh Ibra Cheikh Ibra Fall nee na dama ne dal di wax ak suma borom ba ko Sëriñ Tuubaa maralee yàlla nee na ma ne dal suma borom di waxtaan ak moom nee na ba ma ne gees damaa yëg ci samay tari ñoom bàyyi Cheikh Ndaw ak xeet yooyu nee na mu ne yàlla ñii ànd lan moo leen fi andi sunu borom ne ko dangaa xeeb ñi yónni gën leen doon yónni ci Serigne Touba mu ne ko yàlla ñii duñ ma yaakaar mu di tolloog man daraja damaa bëgg nga teg ma foo xam ne mbindeef doon ma fekk Cheikh Ibra Fall nee na yàlla sànni na ma foo xam ne mbindeef dootuma fa fekkati man Cheikh Ibra Fall lan la Serigne Touba wax Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa wóolu na Sëñ Amsatu Jaxate ne ko Amsatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko suba nga ñëw wuyu ma Sëñ Amsatu nee na bi may waaxu di jëm ci barab bi kees bi Sëñ Tuubaa ne maa ngi dégg Sëñ Tuubaa naan Cheikh Ibra Fall jugal toog ci kaw te nee na lam Sëñ Tuubaa yëpp xam naa ne alxuraan moo ci nekk Sëñ Tuubaa mës na toog ci kaw la ndax alxuraan a ca ne nee na mu naan ko Cheikh Ibra jugal toog ci kaw da maa teg fa ma yàlla teg Sëriñ Amsatu nee na ak diir Cheikh Ibra Fall génn mu dugg ne ko Mbàkke wax ñu lan la Cheikh Ibra Fall defal ñu defal la mu ne ko ah Cheikh Ibra Fall damaa teg fa ma yàlla teg képp moom maam Cheikh mu doonoon ko xam ne ku baatinam waxoon na ne bi muy wax dane bi may suñu borom di yenn jamono man ak Sëñ Bamba ñaar a ko fekkee ñaar ñu ne ko Cheikh Ibra ñaar ñam mu ne Sëñ Moodu Moussa Fall sama taaw ak Cheikh Mohamadou Fadal waaye nee na képp ku ñëwaat ci yoon bi rek dañ leen dab waaye nee na ñaar ñoom ñoo ko fekkee te gis nga Cheikh Ibra bi muy ñëw Mbàkke Kajoor di fekki sëriñ bi Mbàkke Kajoor li ma wax ne daraja yu yëpp amee na ko digganteem ak boromam bi mu ñëwee lu xam na ni Sëriñ Tuubaa di nit xam na ni Sëriñ Tuubaa di nit
daa yor melu nit waaye sëñ bi du nit ndax moom ba muy ñëw yilif na jamono moom Cheikh Ibra Fall waaye bi mu ñëwee lu ko wax fukki fan ak ñeent la ñëw ko Sëñ Tuubaa du ñaar fukki fan yi lañ dajale fukki fan ak ñeent la ñëw ko Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee lu ko wax dama doon topp leeru yàlla ba mu dugal ma ci sa kër gi Sëñ Tuubaa ne ko wax ne ko ku la wax ne nii mu ne ko Mbàkke moom rek ma tax a jóg bu fi newul rek nga wax ma fa mu ne ma wëri ko ne ko ki may wër jamono ki may wër bu ma ñëwoon ñu ne ma faatu na wàcc na liggéey ma tiim bàmmeelam danaa liggéey bàmmeel ba danaa liggéeyal bàmmeel ba di ko jaamu ba li ma bëggoon ci moom ma am Sëñ Tuubaa ne ko Cheikh Ibra dafa mel ni danoo bokk melo ma ak man de dama ne woon bu ma ñëwee jamono fekk ma fi benn hadis ma wóor ni suuf si may tiim moo doon tiim Rasulillah suuf si may dox moom la yéene di doon dox asamaan si ma tiim moo doon tiim Rasulillah danaa liggéeyal suuf si ak asamaan si ba li ma bëgg ma am tabaski bi njëkk a def Mbàkke Kajoor Sëriñ Tuubaa dafa wóolu Sëñ Adama Gueye ba mu ñëw ne ko damaa bëgg nga wooli ma Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra nee na ba may génn maa ngi tase jëmm ji dàq ay xar di ko yóbbu ma ne xar yi di ni mu taaroo xanaa ci sama sang ba la jëm ma ne jëmm ji xanaa xar yi ci Sëñ Tuubaa la jëm mu ne ko kuy kooku xaw ma ko Cheikh Ibra Fall nee na ma ne ah ku xamul sama sang bi de jagul jëflante moom mu romb bantu caxat bi jël ci ñett takkat mu takkalee bantu caxat bi yeew benn bi ci baat bi dox jëm ci Sëñ Tuubaa bi mag ñi toogee rek Cheikh Ibra Fall daal nuyu Sëñ Tuubaa joxaale ko buumu caxat Sëñ Tuubaa di xëcc ba bopp Cheikh Ibra Fall dugg mu ne ko Cheikh Ibra Fall ana lii lan nga ci jublu mu ne ko Mbàkke tabaski daa jot tabaski daa jot bu la neexee rendi bu la neexee takkal bu la neexee jaayal jëmbal Sëñ Tuubaa boppam la def ne ko bu la neexee rayal bu la neexee jaayal bu la neexee takkal bëgg ak pas-pas noonu la mel moo tax mu waxoon Sëñ ma Yaara Mbay ne ko du ma góor du ma jullit ndax sama ngor ak sama jullit dama koo jaay Sëñ Tuubaa moo tax ñaar yooyu yëpp boo doonu ma ci mel moo tax Cheikh Abdoulaye Yakhine Diop mii xam nga Cheikh Abdoulaye Yakhine nee na moom Rasulillah mooy moom wax na ko ci téere yu bari mu ne Sëñ Tuubaa moo am lu kenn amul mu ne Mahdiyu bi war a ñëw jamono man maay Mahdiyu boobu moom Cheikh Abdoulaye Yakhine ne man maay Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne yàlla moo may Sëñ Tuubaa lu kenn mayul yeneen bi ñëw jébbalu ci Ibrahima jébbalu ci Cheikhul Khadim moom Cheikh Abdoulaye Yakhine nga xam ne baatinam bi mu amee woon ak lu mu mën a doon dafa mujjee jox Cheikh Ibra Fall boppam te bu mu soon di root ci teen Cheikh Abdoulaye Yakhine du jël baat bi di xëcc déedéet day yëkkati loxoom ba yëkkati teen bi root ndox yi wàcce waat teen bi ne bërigo yi fekk leen ma kër Cheikh Ibra Fall day dox rek bërigo yi topp ci nga xam ne maam Cheikh ba pare doonoon koo xam ne ku yaatu la dinaa ci wax benn mbir xam nga xéwal yi doon raylu di ko togg lu ci bari Seydi El Hadji Malick la doon jëflanteel moo ko doon raylu gàtt yi nga xam ne daan na ko teg def ci bërigo yi sànni ci géej gi ne fekk leen ci Tuubaa lambarma bërigo yi di daw waa ndax bañ demee ba mbir mi mel ni baatin moom mu arrêté ko Seydi El Hadji Malick bi mu ñëwee di gane si Cheikh Ibra Fall timis jot ñu noddu biñ noddoo da ne Seydi El Hadji Malick doxal mu dox Cheikh Ibra julli am na mu toogoon ci jotaay bi di wax magu Baay Faal yi rek xër di wax lu ne Cheikh Ibra Fall ne nañ ko tëral ñu tëral ko mu ne nañ jël suuf sol ko ci jëmmi ne leen Seydi El Hadji Malick de daa maslaak man ci li ma ne ma maslaak moom ci li ma ne nga xam ne daan na jëf xar yooyu da doon wër bu set waaye xar yooyu mu doon jëfandikoo wala mu doon jox Sëñ Tuubaa Seydi El Hadji Malick la ko doon sant moom moo doon lewatal xar yooyu di ko yeesal mu doon loo xam ne digganteem ak Seydi El Hadji Malick
mu doon ko xam ne baatin bi ndax wax na ne Abu Rijal fu mu jugee wax na ne Abu Rijal fi mu jugee baatu Abu Rijal lu tax mu tuddee Sidina Ali doo tuddee ko doom Cheikh Rafa nee na xare Badar danoo xare ba pare nee na ma dox ba ci yàgg taxaw ci ker Sidina Ali dox ak fasam ba tolloog man ne ma asalaamaaleykum ma ne ko aleykum salaam mu ne ma doon tudd ma ne ko bàyyi góor ñi moom Cheikh Rafa te nee na Sidina Omar doxalin bi mu doon doxee moom moo jox doxalin boobu Sidina Omar te wax na ne yoonu murit yéen yépp ko bëggoon ma teg ci sama tànk xaar ba ngeen ñëw ma jox leen Cheikh Rafa nee na ngontal Sëñ Tuubaa moo gën mbooleem xare rasulillahi ma sa xare ak saxaaba bi Cheikh Ibrahima ko wax te Baye Cheikh Kane moo wax loolu te Baye Cheikh Kane ma ngi toppoon Cheikh Rafa ci la bokk moom Cheikh Ibrahima nee na kon ñu xam rek li ngeen am li ma ciy dolli ci juróomi minute yi dama koy bàyyi loo xel képp kuy màggali ñii màggali ak ku mën a doon maa ngi lay dégg yóbbal bii ma lay dégg mooy kii dem na xam ne sëriñ bi xaaru ba ñëw ne santale leen na yàlla sëriñ bi tukkeem lay sant sunu borom weeru safar nattu yi ko doon dal nga xam ne weeru safar la nattu yi doon ñëw léegi kii dem na xalaat ne solo ci sit ñi yóbbuwu ko kii dem na xam ne borom dëkk ba muy sanc dëkkam ci jaamu yàlla ko sanc kii dem na xam ne borom dëkk bi ba muy dem ci tukkeem bi du kenn ku ko daroon di ànd ak moom Cheikh Abdoulaye nee na Serigne Touba ba muy am juróomi at maa yomba bu naan yaa rabbi di ñaan amul kenn ku taxaw ci ginnaaw naan ko amin ku dul digganteem ak boromam léegi kii dem na dem ci xelam ni dugal nañ Serigne Touba Ndakaaru ñetti fanu Ndakaaru képp rek mu def xelam ñetti fanu Ndakaaru ci néeg bi ñu ko dugaloon nga xam ne dañoo ràbbe ginnaaw gi ràbbe kanam gi ràbbe kaw gi ràbbe suuf gi def ci mbooleem ñaaw te fii Sëñ Tuubaa nee na keroog bañ may tàbbal ci néeg bu lëndëm boobu nga xam ne néeg bi daanaka moomam gunu ñoo yem wala moomam mbaaru xam ñoo yem nga xam ne bu dul woon ràbb gi sax Sëñ Tuubaa nee na mënumaa siggi nga xam ne keroog bu Sëñ Tuubaa siggi woon ràbb yi day jëm ci bopp bi bu wéeroo day jëm ci tën yi bu wéeroo ci kanam day jëm ci ginnaaw bu dee wéeroo ci ginnaaw day jëm ci ginnaaw waaye keroog nga kii màggali xam ne keroog ba mu ne dara ay ñaari tànkam Sëñ Tuubaa ràbb yi daa jëm ci tànkam bi ba ne sar mënul julli keroog ndax tartar jàng na fi suuratul Baqara ak Ali Imran nee na sunu maam Jaara di ko fekk ko fa di ko ñaax di ko doon daara Sëñ Tuubaa daj na ay natt yoo xam ne yii nit ñi dégg rekk la waaye am na yoo xam ne neexutu du sax ci jotaay boo ko tuddoon léegi jotaay bi am ay natt yoo xam ne duñ ko wax mbindeef buy dund ci la Sëñ Tuubaa daj Sëñ Tuubaa nee na daj naa lu mburu dajul ci taal te gis ngeen mburu li muy daj ci taal lépp balaa muy génn Sëñ Tuubaa nee na kon loolu képp kuy murit nanga ko yóbbaale te xam